L'éduca de Mbegel. Boulen ma xëccio def leen dank dank rek. Awa ki sa place la bëgg jël de. Kumbis deg nga awa iska paré nga. Paré nga pour guerre ak mom. Kumbis deg nga awa néna guerre ak mom yombu de légui nak. Ana sa doole. Buma ñëwé no may def. Man kumay teul la bëgg de. Oh, tay ma dé dé. Awa néna dootu leen jot ci man kon. Lu baax ñepp ko bëgg. Awa kumbis néna lu baax ñepp ko bëgg. Ki bako yaala di sax man ma taxoon. Awa wax leen fi ma duggal. Ma ci tek loxo te ma tax ngeen gëj ko gis. No, da nga kidnapper sama life. My bondi. Né leen yaw la nop. Def ma naba naba taw chéri sama chocolat. Ka amna. Awa bëgg na la dem ba do ma mësa bayyi. Man itam da duma la mësa bayyi, yaw rek la bëgg. Yow ko dut wéccio kenen dedet kay mais yeen ñak ngeen fayda de neena len awa la bëgg man c'était yeen sonan ngeen mané lu ngeen ma topé ni légui nak da nga xadi wala yal na la yalla jappalé ci sa yoon xam nu ma len nexé ni rek légui yeen buma amono nan ngeen di def Fernanda. Wah, li metti na de. Monsieur Bonne. Lan la? Dafa jot nga ñu wax. Lu ñuy wax? Tay jam lay wax. Ma ngi lay deglu. Be sagu bi doyna. Jarul ngeen di sonal seen bop de. Man awa rek la gis. Da am lu ne ci man ci te neul ci ñoom. Way ma xam lool yow do ñoom te luñ yow. Hay, yow lay wër. Ya fi ne. Ka amna Fatima yow lutax ko genn rek bayante ak mom yow lo bëgg xam nga lan la soxla ah kuy tek 50% 50% ci lan ci jikko waw valeur waw yermande xam liko war non lolou mo ngi ci man meuna tek 100% bul ëppal lolou waxu doxan kat bu bes la non du lolou sax dama wolu sama bop rek yemal fuma la yem lolé tegal say 50 ma tek sama 50 ku nek ci lila war problème do am wa garawul amul problème man mom baxna yaruna teena sama lamine yatuna jonena non lol waxu mbaran kat bu mag la ka amna legi mom xalé yu jigen yep man lañuy wër ki kanati la li ciowli bari bari mari di ko war xana du fatima sisse yama gëna xam way legi nak lo bëgg jox la sama xol fatima xana yow sa xol bi ku ne nga koy jox yow gennu fek yam genn fek musa genn fek prince yow dal ku ne ngay jox sa xol ah manam dal ku bayyi sa morom jël legi yow lan nga joxe ak prince ba ngeen bayyante legi musa nak waaw gor la da xamne yemo ci mom rek yan ma nak ah legi dal bayante nga ñom ñepp legi ñew ci man bëgg ma mbaral ñom ngay nax mais du man way dama la soxla jaxase kenn te man sax awa rek la bëgg mo yow do seen morom ya len mën fouf ñun wote wun guerre jamm lan wote ak mbeugel jamm rek lan andi bu ngeen yabo nopul ñepp neenan dama la ragal te xamu cey mbeugel mo met rek wa gaay mané ma déposé sama candidat ci Fatima Cissé wala ken la deggu commenter ka amna ku ne xam na ne temps yi xalé yu jigen yi ñoo may xëccio légui dama bëggoon ku ne ñew wax ay sentiment après ma xol kuma sey jël kon bismillah ndax lan ba légui baby na la wuma ku gis sa bëd yi xam ne da nga bidanté na keneen ñew wax ay sentiment ku nek amna ku la yalla bolé ndaysan nice again wala in the little that's complete andi wuma na keneen ñew wax ay sentiment ginnaw ndey yak bay amna kuma la gënal de xamante nañ du am ciow do am ciow kay
ka amna lan ngay wax sa fan si xana di len sante di len geureum rek gis na sen taxaway contane na bu bax da ngay lire commentaire waw mais leg leg ma gis ko xamne damay saga mu nakarima mais duma ko tontu très bien parce que fuma gisse ko xamne commentaire na saga ma dina gis ci wet gi ko xamne lol metti nako bam si joy ñi lire commentaire ño joy waw joy yu metti sax yow ya len gis ñu joy ba sen rongañ yi di jaar ni xana ñi ngay gis ci commentaire kon waw ñom la ñom yi di joy ñom joy ñu de hein ñi ñoy joy ah ay na sa bobu de da je suis peur là sama youtube modou comedy tv la meun nga jaar ci tiktok bi dem abonner directement ñewat